kon mbokk yi comme ni leen ko waxee rek fii ci Pamene 1 la ñuy xëy tey ci bés bu mbégte bésu bànneex ci bésu Mamadou Sène comme ni leen ko waxee gis ngeen reportage bi ñu def ci moom xarit yi wax nañ mbokk yi wax nañ dëkkandoo yi wax nañ ñu ñëw nag jàkkaarloo ak kenn ci moom di magam bu jigéen mu war a yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci moom ginnaaw nag bu mu leen nuyoo asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi leen di ziar di leen delloo seen nuyoo di leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax. Daba Sène. Daba Sène di magu Mamadou Sène. bokk ndey ak baay. mu nekk sama nag rakk joo xamante ne dama kaa teg fi ma tegul kenn. def ko tamit ni ma deful kenn parce que def maa def ni mu deful kenn taxawuma nu mu taxawoowul kenn. jox ma cëru mag jox ma cëru yaay. parce que moom maa ko yar daanaka bi mu nekkee xale ba léegi waaye mosuma fàttalikoo fi mu toogee sama lal même sama lal su ñëwee sama néeg su ma ko nee toogal si lal bi danaan maan baax na toog ci suuf jox ma cër bu mat. kon moom bésam bii moom nii la mun a mel bésam bi lu mu si am rek jomb ko te gëm naa ne dina gën a kawe njortam ni parce que nit ku baax la nit ku yaru la nit ku yaatu la nit ku yëg nit la nit ku respecté nit la nit ku jox nit cëram. ma koy sant nag di ko gërëm bu baax a baax di ko ñaanal si yàlla sëy bii mu dugg yal na ko yàlla barkeelal yal na ko si yàlla may njaboot bu barke toog bañ ko yóbbu màkka muy dem ak a ñëw taxawaay bi yàgg sàmm ko làq ko fu làq yeggul musal ko ci saytaane ak cat ak balaa ci jaay na bi Moustapha fii ñu nekk si biir Pamene moo seen mosu fi def dara lu ñaaw mosu fay wax dara lu ñaaw fee Dakar fee ñu nekkoon tamit waxi noppi ñëpp ko gërëm ñëpp ko sant. wax ji kay benn la dëkkandoo yi loolu la ñu wax xarit loolu la ñu wax loolu lan moo ko def ci Mamadou. loolu mbiru yàlla la yàlla mooy yar yàlla moo ko yar aussi moom mënul bon parce que papaam yar na ko fi mu ko war a yare yaayam war na ko fi mu ko war a yare yar na ko fi mu ko war a yare ndax moom du siggi xool nit. du wax ak mag wax joo xamante ne boo ko déggee da nga naan déedéet amul man mii di magam nag dama koy sant fu ma toll di ko gërëm di ko ñaanal si yàlla yal na ko yàlla dooleel yal na ko yàlla kàttanal sàmm ko làq yeegul moom ak képp ku muy àndal ak ay xaritam ak ay àndandoom liggéeyukaayam yëpp maa ngi koy ñaanal si yàlla yal na ko yàlla barkeelal fépp fu mu mën nekk si àll. Mamadou nan lay dundee ci biir kër gi nan lay dundee ci biir kër gi. kersa ak jom ak fula fayda. kenn yabu ko lépp suñu bët fu mu xonqee mu faj mu taxaw ñun kenn ku jaaxle soo ko woowee sa jaaxle jeex na taxawuñu ci saay taxawuñu ci baatin alalam bu mu am ñëw bokk ko ak ñun soxlawul dara heure waroon na fekk mu am ay étage heure waroon na fekk mu am ay oto mais def ko talul dara yaay ak papa ki jigéenam magam bu góor bii Ndun Seen talul dara loo ko wax mu ne sama yaay sama papa kon moom day barke sa day am wërsëg ndax dafa am jotu yaay ak baay soo amee jotu yaay ak baay yàlla dalay jàppale ñun ñii di ay magam aussi noonu kum ci gis rek jox na la sa cër ba mu mat jox na la sa gëdd ba mu mat kon ñun kooku noonu dañu suñu xel day dal ñu yokk di ko ñaanal si yàlla tamit saa yu ñu julee ñu koy yokk di ko ñaanal si yàlla moo seen amul benn xeetam bu ko mere si àdduna amul kon dañuy ñaan yàlla yal na ko yàlla lafal cet te musal ko ci seytaane loolu rek lañ ci mun a wax. tey loo koy soññee tey gis nga kër gi fees na dell garab yi wér yëpp kër gi fees na dell loo ko soññee ci biir. li ma koy soññee mooy lépp lu mu jàppoon benn mu gën kaa jàpp fukk lépp lu mu doon def benn mu gën kaa def fukk lépp lu mu doon wax mu gën kaa wax fukk lépp lu mu doon dox tamit mu dox lu ko raw parce que tey jii wax dëgg fa yàlla man sa ci suba ak léegi damaa mel ni ku tiit parce que nit yi kii naa te xaw ma yàlla rek moo xam yal na yàlla defar lépp te dina baax incha allah rek dina baax parce que liggéey na ko fi yaayam ak baayam aussi liggéey nañ ko si dëkk bi wax dëgg fa yàlla. lan ngay soññee soxna si nga xamante ne am na yàlla may na ko borom kër gu mel Mamadou. mu taxaw mu gën a taxaw gën kaa jàppale ay xaritam gën ko jàppale yaayam ak papam gën ko jàppale moom lépp lu muy dox si lu baax parce que góor matul lépp lu muy def ci lu baax moom jëkkëram moom jabaram mu dooleel ko si kàttanal ko si gën ko see sàmmale ko ay xaritam ak yum ko fekkee ak ay àndandoom na ko dooleel daal parce que jigéen mooy dooleel góor na ko dooleel bu baax ba bu mu xaajaloo ak xaritam bu mu xaajaloo ak képp kum ko fekkal si àdduna dañuy ñaan moom mu gën koo soññ ci loolu gën ko see dooleel waaw moom Seynabou Sarr
waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw jërëjëf waaw jërëjëf voilà mu nekk rek koo xamante ne mooy grande sœur Mamadou dégg ngeen lu mu wax kon li ñu wax ci matin ba léegi ak ci Mamadou moom firndeel na ko mbaaxaayu Mamadou yaroo ci dëkk bi ñu bëri sax xamuñu ko ndax lan tey tànkam tey lamiñam voilà tey tànkam tey lamiñam kenn mosul dégg coow ñu ne Mamadou la wala xiiroo ñu ne Mamadou la dégg ngeen ñu mu fowandool wax nañ ko ñi nga xam ne ay magam wax nañ ko kon lu ñëpp wax mooy dëgg kon Mamadou ñu ngi lay ñaanal yaa xam li nga bëgg yàlla ko yàlla defal nga gën a taxaw say waajur gën a taxaw ñëpp fa nga nekk gis nañ délégation bi bàyyeekoo fa nga nekk boo fa defoon lu ñaaw kon ñooñu duñ fi teew di dem seeti ñooñu tam yëkkati seen kàddu wax ci moom incha allahu taala jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam fii ñu toog ni leen ko waxee léegi rek boobu ba léegi gaa yaa ngi wax ci jëmm ji nga xam ne moo tax ñu tase fii tey di Mamadou Sène Mamadou moo nekk nii ngeen toog di jàkkaarloog moom moo ngi nii borom bés bi vraiment mu nekk bés boo xamante ne voilà wuyoo na turam ndax nag nit moom boo juddoo ci dëkk nga woote mbooloo mi teew yaakaar naa wàccoon nañ ak yow kon donc mu ngi noonu waaye dañ koy bàyyeegum ba ci kanam dañ leen koy won rek ñëw ci ñi nga xam ne ay waloreem ba léegi ndax jeexalaguñu li nga xam ne mooy reportage bi. kii Abdoulaye Sène doomu ndeyam la Sène mu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi nga nuyu ñu ngay seetaan Salam TV tey yaa ngi toog ak Mamadou tey noo gisee bés bi ak lan ngay wax Mamadou. macha allah bés bi macha allah di ci wax rek boo ñu laajee si loolu dañ ciy sawar sax pour wax si ndaxte moom baaxam foo ko romb na ko loolu doon liy wax sax mbooloo mi da koo confirmé ndaxte nit moom. boo bëggee xam mooy kan rek boo xoolee si bésam rek di nga xam kii mooy kan quoi ak fu mu toll ak ñi mu dëkkal ndax boo wootee gisoo kenn loolu rek doy na gàcce xanaa mais woote ñëpp wuyu si la moom daa yomb woote ñëpp wuyu si la kenn desul bilaay daa yomb te moom loolu la am waaye nag moo ko ji nit ñi de bu dee baax rek moom wax dëgg si yàlla zéro faute borom baax la macha allah moo ma yar si koñ mais ba nii ma toll nii may wax ak yow nii wax dëgg si yàlla baax rek laa xam si moom ak di la conseil di la teg si yoon bu baax xamuma si moom benn faute bilaay di kontaan si moom daal di ko ñaanal jàmm ak salaam xew bi doon lu kawe njortam yàlla def ko sëy bu barkeel waaye leen si njaboot ju barke bilaay di si kontaan lool ba tey kii aussi doomu ndeyam la Abdoulaye Sène ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay mënuñu wax ak ñëpp bàyyi la ndax nag yéen ñaar xam nañ seen nekkin lan ngay wax ci bés bi lan ngay wax ci Mamadou tey nii. gannaaw bu ma nuyoo mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di jaajëfal ñëpp di rafetlu teewaay bi tamit mooy li nga xam ne mënul ñàkk parce que dafa nekk li nga xam ne dañ cee bokk suñ diggante ak Mamadou nag mu nekk lu yàgg yàlla boole ñu depuis bu ñu nekk ay xale ba fii kon bu demee ba tey mu xewle liy jaadu mooy ñu teew di ñaan yàlla suñu borom rek mu matale lépp vraiment kontaan nañ trop macha allah waaw Mamadou moom mérité na lu ëpp lii waaw lii moom méritam la parce que baax na yaru na te ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel di leen jàpp ñi ma xaritool depuis xale ba fii bàyyiwu leen kon day jaadu bu xewlee ñu teew ñi ñaan yàlla rek yàlla defar bis bi vraiment taaru na rafet na macha allah loolu lañ ci amoon en attendant liñ ciy wax. voilà kooku di Abdoulaye Sène ba tey rek jeexalaguñu ndax gaa yaa ngi nii jaaxal li nii ki Ibrahima sa doomu ndey moo xewle tey ku leen xam du tey démb la tey ma bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan à travers Salam TV. ginnaaw bi nga leen nuyoo maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wàcc seen wàccuwaay di leen wax ne suñu xol moo fees moo tax xam naa ne wax ji du si bëri te bés bi moom borom bés bi mérité na bésam te di si kontaan bu baax a baax dañuy naan ne xol bu feesee wax day jafe mais xol yi ñoo fees sama digganteem ak Mamadou nag su ma doon wax fii ba suba yaakaar naa du jeex yéen a ñu yar xam ngeen ci dara depuis tout tànk dara mosul ñaaw lépp rafet te dañu ñaan yàlla mu gën a
rafet wax dëgg si yàlla sant nañ yàlla bu baax a baax di ko ñaanal rek di ñaanal suñu bopp parce que nekkul ne moom la ñuy ñaanal suñu bopp la ñuy ñaanal li nga xamante ne mooy bésam lépp lum si njortu wala lépp lum si bëgg yal na mu romb foofu yal na leen yàlla may njaboot boo xam ne àdduna waxuma la Sénégal waaye àdduna bi yëpp ñoo leen di dégg yal na leen yàlla may njaboot teg leen si yoonu siraatal mustaqim aar leen seen loolu dama koy confirmer moom idole la xam nga dañuy naan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu idole mais moom idole la képp ku roy si moom di nga jub di nga jubal nit ki nag yàlla dañuy naan ne yàlla dafay naan ne wa ma sahidna illa bima alim na nit ki doo seede di nga xamul mais lu ñuy seede lu ñu xam ne nekkul ne dañuy làmbatu nekkul ne la ñuy dégg lu ñu gis lañ te dund ko yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla aar sàmm leen làq leen fu yàq yeeg làq yi ñëpp yàlla mën na ko yem na ko yal na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatulah al Oustaz Ibrahima bu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne xool lay waxee parce que li muy wax lu mu dund la lu mu yëg la ci jëmm ji nga xamante moom moo toog nii di Mamadou Sène voilà di ko ñaanal rek see bi barkeel kii moom itam ba tey rek ci ndaw yi la bokk ndaw yi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla mënuñu wax ci xew bi mukk fu mu mënoon nekk sax dañ koy woo téléphone pour mu àddu ndax nag ànd bee ko waral voilà ndax tung ni du teew ñu netaal sëñ bi Sarr ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi nga présenté wu nuyu ñi lay seetaan Salam TV wax ñu sa teewaay ci bés bi ak borom bés bi bismillah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi fi teew yëpp bàyyiwuma kenn di am mbégte bu baax a baax di participer ci bés bi rek muy doon bés boo xamante ne suñu bés la ñun ñëpp bés bi doonte sax mënuñ cee wax mais il fallait que ñu sànni ci ay kaddu yu gàtt ay kaddu ngërëm ak kaddu sant vraiment borom bés bi moom suñu lépp la ñoo defandoo lépp fii ci Pameen dara ñaawu ci kon kooku amal nañ ko jaajëfal ci domaine bu ñu bokk ak moom itam jàmbaar la ci kon kooku vraiment dañ ko war a sant di sant mboolem ñoo xamante ne ñoo teew ci bés bi it seen taxawaay ci bés bi am na solo Mamadou moom mënuñoo wax ci moom yàlla moo nga xamante ne moo yore moo mën it yàlla lañ koy bàyyee daal yàlla na ko yàlla yokk sàmm ko aar ko laq ko fi yàq eggul defal ko mboolem jullit vraiment nit ku baax la booy wër ku baax ba gis Mamadou mën nga faa yem nga tourné nit ku dëggu la boolewul dara kii wax waaw ay wax moom nit ku sedd la daal vraiment biñ koy ñaanal daal di ko ñaanal ko du fan ak wér rek yàlla na ko yàlla defal ko njabootam defal ko mbooleem jullit ci fi teew ku fi ñëw it ci wàllum programme bi aajo boo fi indi yàlla na ko yàlla saafara ci barke yonent bi am nañ mbégte bu baax a baax jërë ngeen kooku di Malick Sarr di suñu wëlëre di suñu xarit di suñu doomu ndey wax dëgg fa yàlla bokkoon jàngandoo bokkoon benn classe di jàng mu nekkoon on a fait terrible vraiment léegi kilifa la léegi moom vraiment kilifa la voilà adduna moo mel noonu waaye nag ñu war a jël kenn koo xamante ne mënuñu ko ñàkk a jël di Ajuma Sène di sama nijaay nekk mag ci Mamadou vraiment ñu jox ko itam mu yëkkati ay cadeau ci bés bi waaye itam ci rakkam bi nga xam ne mooy Mamadou Sène Ajuma ma bay la nga nuyu. Abdoulaye Salam ñi siyaar di la nuyu di la ñaanal tawfeex ak taysir di am mbégte bu baax am kontaante bu baax ci bés bi ndax bés bi suñu rak suñu xarit suñu lépp moo xewle tey ñu am ci mbégte bu baax di ñaan yàlla it sëy bi yàlla na barke yàlla na bokk ci sëy bi gën a barke ci barke Muhammad vraiment li ñëpp wax rek Mamadou moom suñuy wax fii ba suba ci moom dañuy wax rek mais mënuñoo jeexal su wax ja bare xamal ne du moom su jëf ja ree xamal ne moom la vraiment ñun moom mbégte lañu am ci moom kontaante lañu am ci moom
di ko ñaanal rek moog soxnaam yàlla defal leen tawfeex ak taysir asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi am mbégte bu baax a baax Abdoulaye Salam di la jaajëfal vraiment encore une fois yow tamit asalaamaaleykum. voilà kooku mooy Adiouma Sène kenn ci grand frère am xamante ne moom bu waxee ci moom rek day mel ni kon war na wax ci moom wax dëgg fa yàlla ñu koy jaajëfal moom itam ndax taxawaay bi rafet na comme ni ma ko waxee sama njëlbeen rek Mamadou yéen ñëpp xam ngeen ko nit ku baax la nit ku yaru la dëkk bi musuñu dégg fii coow ñu ne Mamadou la vraiment donc mu nekk loo xamante ne royukaay la comme ni ko Ibrahima Thiaw waxee ndax boo nekkee ci dëkk kenn mësula xam ci ay kenn mësula xam ci li xajale wax yow moomu boo ñu la waxee royteef nga loolu li xel mën a nangu la waaw ndax nag jikko baax rek la ñu roy waaw royuñu ci taar royuñu solu royuñu njoolaay royuñu ñuulaay jikko bu rafet la ñuy roy te jikko yooyu am na ko waaw jikko yooyu am na ko voilà di jaajëfal waa génération 2000 aussi ci taxawaay bi vraiment ndax teew nañ fi ñoom ñëpp aussi